bismillah jadwal boobu ngay seen maanaam tableau boobu nga jàkkaar lool dañ ciy leeral ahkaamul masbuuq fil fiqhi al maliki maanaam ki nga xam ne dafa ànd ak imaam waaye njëkk muy dugg ci jullit imaam da koo rawe ab rakka wala ay rakka bu imaam sëlmalee nan lay motle ak julleem loolu la ñuy leeral incha allah noo xam ne nag bu dee ci fiqhul maliki bu dee aqwaal yi wax yi dañ koy fay waaye bu dee jëf yi dañ koy jokk incha allah ci leeral bi ñu njëkkee ci asubhu suba bu la ci imaam rawee benn rakka imaam benn rakka la rawee kon rakka bu mujj ba nga fekkee ndax suba ñaari rakka la bu imaam sëlmalee nooy def nga ne aqumu duna takbirin ba'da salaamil imaam usalli rakxatan bil fatihati wa suurati jahran thumma atashahhadu wa usallimu nga ne bu imaam sëlmalee damay jóg bu ma jógee du ma wax allahu akbar damay jóg rek bu ma jógee ba taxaw jàng fatiha aku saar wala ab aaya ndax mottali saar yi dañ ko sopp rek nga jàng fatiha aku saar béral ko rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot taaya sëlmal mu jeex mu ñëw ci tisbaar ak takkusaan ñoo xam ne tisbaar ak takkusaan nag ci wàllu googu ñoo ci bokku lépp wal asru fil qadaa'i mislu zuhri xarfan bi xarfin inda kulli xibri ñoo ci bokk kon li ñuy waaj wax nii day concerné tisbaar ak takkusaan tisbaar ak takkusaan bu la ci imaam rawee benn rakka nga xam ne kon ñetti rakka yu mujjee nga fekkee mu rawee la rakka bu njëkk ba bu imaam sëlmalee nooy def nga ne aqumu duuna takbirin ba'da salaamil imaam usalli rakxatan bil fatihati wa suurati sirran thumma atashahhadu wa usallimu nga ne bu imaam sëlmalee bu ma jógee du ma wax allahu akbar damay jóg ba taxaw rek jàng fatiha aku saar te dama koy yàllu ndax tisbaar ak takkusaan dañ koy yàllu bu matee ma rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot taaya sëlmal ñu ne tisbaar ak takkusaan tisbaar wala takkusaan bu la ci imaam rawee ñaari rakka nga xam ne ñaari rakka yu mujjee nga fekke mu rawee la ñaari rakka yu njëkk ya bu imaam sëlmalee nooy def nga ne aqumu bi takbirin ba'da salaamil imaam usalli rak'atayni bil fatihati wa suurati sirran thumma atashahhadu wa usallim nga ne bu imaam sëlmalee bu ma jógee taxaw damay wax allahu akbar jàng fatiha aku saar yalu ko rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot bu ma sujjóotee ñaari sujjóot nag du ma toog damay jóg andiwaat beneen rakka boo xam ne fatiha laa ci jàng aku saar rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot doora taaya sëlmal ñu ne la tisbaar wala takkusaan bu la ci imaam rawee ñetti rakka nga xam ne rakka bu mujj ba rek nga fekke bu imaam sëlmalee nooy def nga ne aqumu duuna takbirin ba'da salaamil imaam usalli rak'atan bil fatihati wa suurati sirran atashahhadu thumma aqumu wa usalli rak'atayni al ula bil fatihati wa suurati sirran wa thaniya bil fatiha wahdaha sirran thumma atashahhadu wa usallimu nga ne bu imaam sëlmalee bu ma jógee du ma wax allahu akbar damay jóg rek dal di jàng fatiha ak saar yàllu ko dal di rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot taaya bu ma taaya ba abduhu wa rasuluhu ma jógaat andiwaat beneen rakka boo xam ne fatiha laa ci jàng aku saar yàllu ko rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot ma sujjóotee ñaari sujjóot duma toog damay jógaat andiwaat beneen rakka boo xam ne fatiha rek laa ci jàng rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot toog taaya sëlmal kon tisbaar ak takkusaan yi noonu timis
timis bu la ci imaam rawee benn rakka nga xam ne ñaari rakka yu mujjee nga fekk ndax timis ñetti rakka la bu imaam sëlmalee nooy def nga ne aquumu bi takbirin baada salaami al imaam usalli rakaxatan bilfatixati wa suurati jëhran thumma atashahadu wa usallimu nga ne bu imaam sëlmalee bu ma jógee taxaw damay wax allahu akbar daldi indi ab rakka boo xam ne fatiha aku saar laa ci jàng te dama koy béral jàng ma dama koy béral rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot daldi taaya sëlmal ñu ne la timis bu la ci imaam rawee ñaari rakka na nga xam ne rakka bu mujj ba rek nga fekk imaam rawee la ñaari rakka yu njëkk ya bu imaam sëlmalee nooy def nga ne aquumu duuna takbirin baada salaami al imaam usalli rakaxatan bilfatixati wa suurati jëhran wa atashahadu thumma aquumu wa usalli rakaxatan bilfatixati wa suurati jëhran thumma atashahadu wa usallimu nga ne bu imaam sëlmalee bu ma jógee du ma wax allahu akbar damay jóg ba taxaw jàng fatiha aku saar yoo xam ne dama koy béral daldi rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot toog taaya ba abduhu wa rasuluhu daldi jógaat taxaw jàng fatiha aku saar yoo xam ne dama koy béral ba léegi rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot daldi nag taaya sëlmal kon timis a ngi noonu mu ñëw ci gee bu la ci imam rawee benn rakka nga xam ne kon ñetti rakka yu mujjee nga fekke bu imam sëlmalee nooy def nga ne aquumu duuna takbirin baada salaami al imam usalli rakaxatan bilfatixati wa suurati jëhran wa atashahadu thumma aquumu وأتشهد وأسلم عفوا أقوم دون تكبير بعد سلام الإمام أصلي ركعة بالفاتحة وسورة جهرا ثم أتشهد وأسلم ñu ne la gee bu la ci imaam rawee benn rakka nga xam ne ñetti rakka yu mujjee nga fekke bu imaam sëlmalee nooy def nga ne damay jóg te bu may jóg du ma wax allahu akbar damay jóg rek daldi indi ab rakka boo xam ne fatiha ko saar lay am te dama koy béral daldi rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot daldi taaya daldi sëlmal ñu ne la gee bu la ci imam rawee ñaari rakka bu imam sëlmal nooy def nga xam ne kon ñaari rakka yu mujjee nga fekke mu rawee la ñaari rakka yu njëkkee bu imam sëlmalee waaw nooy def nga ne aquumu bi takbirin baada salaami al imam usalli rakaxatayn bilfatixati wa suurati jëhran thumma atashahadu wa usallimu nga ne bu imam sëlmalee damay jóg wax allahu akbar daldi indi ab rakka boo xam ne fatiha aku saar laa ciy jàng te dama koy béral daldi rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot bu ma sujjóotee ñaari sujjóot du ma toog damay jógaat indiwaat beneen rakka boo xam ne fatiha aku saar laa ciy jàng te dama koy béral rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot door a taaya sëlmal ñu ne la gee bu la ci imam rawee ñetti rakka nag nga xam ni rakka bu mujj ba rek nga fekk bu imam sëlmalee nooy def nga ne aquumu duuna takbirin baada salaami al imam usalli rakaxatan bilfatixati wa suurati jëhran thumma atashahadu thumma aquumu wa usalli rakcatayni al ula bilfatixati wa suurati jëhran wa thaniya bilfatixa sirran thumma atashahadu usallimu nga ne bu imam sëlmalee bu ma jógee du ma wax allahu akbar damay jóg jàng indi ab rakka boo xam ne fatiha aku saar laa ciy jàng te dama koy béral daldi rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot toog taaya ba abduhu wa rasuluhu ma daldi jógaat xam ne dese naa ñaari rakka yooyu ma dese nag nii laa koy jullee rakka ba ca njëkk mooy ba topp ca booba dama cay jàng fatiha aku saar te dama koy béral
rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot bu ma sujjóotee ñaari sujjóot nag foofu du ma toog damay jóg indiwaat beneen rakka boo xam ne faatiha rekk laa ciy jàng te dama koy yalu daldi rukon siggi rukon sujjóot ñaari sujjóot daldi taaya sëlmal. kon julli moo xam suba wala tisbaar wala takkusaan wala timis gee rakka bu la ci imam raw rek wala rakka yu la ci imam raw boo jógee nii nga koy fay bu dee ci madhab bii nga xam ne moom lañu tënk muy madhabu Maalik. bu fekkee nag maam yow julli ga dëboo ca dara moom bu imam sëlmali rek nga xam ne lu mel ne ba nga ñëw fekk nga imam siggi na rakka bu mujj ba siggi na ca rukon ba kon boo kàbbaree ànd ak imam tim bu imam sëlmalee xamal ne julli ga dëboo ca dara boo jógee da ngay daal di wax allahu akbar daal di julli sa julli bopp du jar nag ngay liqaamaat insha allah wallahu taala a'lam bis-sawab.